war fas wi nga xamante ne mooy adjudant ci naaru góor yi moom moo nekk noonu di pesé wu. mbii mi ngi noonu di pesé wu dimanche bi ñu génn nag moo waroon fas wi nga xamante ne mooy adjudant moom moo ci raw première moom mbii mi ñu ngi koy nuyu bu baax di nekk le grand jockey moom it di jockey boo xamante ne ku marqué empreinte am la ci course épique moo ngi noonu di pesé wu àndante ak waa écurie Maktoum yëpp ñu ngi nii. mais nuyu naa. maa ngi lay fay. tey lii ñu gis nii muy genre weñ yi nii tey lan la ci pesage. waaw kii moom mooy mottali poids bi parce que fas bi matul ki adjudant lay war adjudant 50 lay yóbbu ca moom matul force ñu mottali ko. ba ñaata kilo la war a doon. 50 kilos la war a doon. 50 kilos la war a doon. moom lay teg nii. moom lay Babacar Mar nee na moom lay teg nii. nee na man donc mën na wàcc quoi. Babacar Mar nee na mat na 50 kilos moom léegi mën na wàcc ci li nga xamante ne mooy pesage bi. nee na fas bi dafa manqué woon gis nga ko wax naa ne quand c'est toujours c'est jaabal li bëgg a leer boo seetaanee jaabal da nga ko gis ñu ngi nii ci salle de pesage mbii bi mooy war fas bi nga xamante ne mooy adjudant moom def na li nga xamante mooy pesage am mbii bi def nga sa pesage ba pare. waaw def naa nga war a war fas bi nga xamante ne mooy adjudant. dimanche bi ñu génnee nga ñëw raw tey nga ñëw pesé wu ba pare lan ngay waxaat sa supporter ak lan ngay préparé pour lan nga naraat ci course tey. waaw sant yàlla rek sant sama ñaari waajur. waaw affaire bi moom xoolal tey la rek xam nga rek waaw di ñaan yàlla ma yàlla may première quoi. loolu lan ngay wax sa waa écurie. sama waa écurie de lu sant leen rek. ah comme daal ñun nan la xaar ci naaru góor yi. waaw xaar li ma ci naan waaw loolu la rek. damaa bëgg confirmer incha allah. Gambie moo waxoon ni Gambie dikk na gars yi dañuy dee rek waaye Babacar Mar xoolal jockey yi Babacar Mar sama yaram maa ngi daw fas Babacar Mar ngir yàlla nan xam ñun fas rek la ñu am. Babacar Mar xoolal jockey yi sama yaram sax ngi daw ñii bëgg a teral ndey bëgg a teral bàyyi kon Babacar Mar ñii nan leen jàppale le président CNG course hippique na jàppale li nga xamante mooy jockey le président CNG course hippique nañ taxaw li nga xamante mooy jockey ndax ñii ku leen xool xam ne c'est des gamins ñii ay 12 ans 15 ans lañ nañ leen jàppale yàlla defal leen jàmm waaye nañ maa ngi wax nag sponsor yi nañu ñëw ci course ndax lii nu gis ngeen jockey yi tey ay fas yu millions la ñuy waat da ngay gis ku am fas buy jar millions c'est des millions yëkkati benn jockey jox ko fas bi kon mu leer na la tey jii kon kii bëgg na jockey yi am jom ñoom ñëpp teral ndey teral bàyyi waaye Babacar Mar tey ñu ngi woon ak salle de passage ak émission jaabal wax naa lu bëgg a leer c'est émission jaabal lii dafay am solo lépp ci course tànk ba tànk wee ba wee ba genn ba nopp kar nopp dañ koy génn tey ñu ngi salle de passage bu dimanche dinañ ñëwaat feneen ak feneen ak feneen Babacar Mar nañ teg fii suñu baaraam dem ci biir course bi ca ñëw. Mar xam nga nag maa ngi taxaw waaye di wax li nga xamante ne mooy jockey yi nga xamante ne dañuy daw raw ñu dàq leen ci problème suspension ñu naan toog na wala tooguñu tey ma taxaw sama papa ma di ko laaj père nuyu naa la. waaye maa ngi lay fay ma ji. tey xam nga jockey yi nga xamante ne ñooy def suspension ñu daw ba raw ñu dàq leen ndax problème de suspension toog te lan moo waral loolu. waaw man balaa may wax damay jëkk a wax que ni ñoom ñu ngi sacrifier entraîneur bi li mu war a am bu ñu leen dàqee entraîneur bi dootu ci am dara. te borom fas yi dafa def ay frais yu bëree bëri beneen bi moo di ne jockey yi il faut ñu defal leen benn ci de recyclage mooy ñoom ñëpp xam nañu système ngawar gi mais le fait que ñuy toog ñu leen di disqualifier ak di leen distancer loolu du dëgg du yoon daanaka mun nañ ne c'est des semi-professionnels parce que ñi genn wàll yëpp ça fait plus de 4 ans 5 ans ñu ngi war kon c'est pas possible que ñu leen di dàq ni ci ñàkk suspension si ñuy toog. donc man maa ngi demandé à ce que ñu defal leen benn mise à niveau maanaam ñu defal leen recyclage bu ko defee lii ñuy def nii dinañ ko bàyyi. dinañ ko bàyyi. waaw dinañ ko bàyyi. waaw loolu daal mooy li nga xam ne lii bokk na ci li koy saafara daal. jërëjëf papa di kontaan nañ bu baax ci li nga xamante ni wax nga ko ci wàllu jockey